wax ni Sénégal yi daal nan lekk ba suur naan ba màndi ànd giñ naa ko sëñ Tuubaa laa yaakaar du ma ci giñ ay fen yàlla rek laa koy seede Sénégal dana am ndam diggante ñu ne Côte d'Ivoire. gars yi jaar naa leen bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Cissé ne woon na Sénégal day dóor Côte d'Ivoire ba waatoon na si waat bu rëy sax mais Serigne Cissé li tax ma jox ko respect man maa ko xam gars yi ñu dem déglu ji Serigne Cissé après ñëwaat léegi salte gi tamit ki nga xam ne mooy wax Feeling Dakar am na lu mu waxoon gars yi dañuy ñëw ci kooku après mais nañ déglu ji Serigne Cissé léegi après ñëwaat léegi gars yi. incha allah bu soobee yàlla Sénégal dina am ndam ndax lu tax ma ni day metti muy tey jii nii lu mel ne Côte d'Ivoire ba fii ma lay waxee nii dafa yor bit boo xam ne moom faaw mu jéem kaa dugal léegi bit boobu nag la ñuy jéem a liggéey ba bit boobu Côte d'Ivoire du ko dugal nga xam ne tey jii nii da lay mane nga ñëw égaliser wala yow nga mane ko moom mu égaliser ngeen daw di dóor dàqet war a wuti beneen bit boobu bu ñu war a njëkkante nag moom mooy liggéey bi. ni mu nekk liggéey bi nag ci leen di liggéey nga xam ne tey jii daanaka mën naa laa wax ne suñ xaaju guddi yëpp ci leen koy def nga xam ne suba incha allah ñu démarré yeneen sarax yi ngir bit boobu ñu mujjee ci ñun te bu soobee yàlla bit boobu ñoo koy mujjee dugal. waaw ànd maxi bi daal fii may waxee bu soobee yàlla Sénégal dina am ndam suba ci diggante ñu ne Côte d'Ivoire. waaw barki sëñ Tuubaa Mbàkke. damay wax ni Sénégal yi daal nan lekk ba suur naan ba màndi ànd giñ naa ko sëñ Tuubaa laa yaakaar du ma ci giñ ay fen yàlla rek laa koy seede Sénégal dana am ndam diggante ñu ne Côte d'Ivoire. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo ki nga xam ne mooy Serigne Cissé bu pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax man moom duma ko blâmer quoi ndax yàgg na fi wax ay affaire ma koy gis moom li muy def lépp ci ñaan kese la koy tegu ko si leneen tegu ko ci doole tegu ko ak xëccoog yàlla tegu ko si leneen quoi man moom kii dama ko yàgg a topp man am na nag li mu fi waxoon dana woon Ousmane Sonko dana bokk ba waat seen Cissé vidéo bu mu mas a dugal rek seetaan naa ko ndax su ma ko dégloo rek damay am yaakaar quoi ci noonu laa amee woon yaakaar ne Ousmane Sonko day bokk bi mu waxee rek ci laa gën a am yaakaar ne Ousmane Sonko day bokk ci élection yi mu ñëwaat ci Modou Lo lépp lu mu waxoon ci Modou Lo gis nañ ko mu ñëwaat ci match Sénégal Côte d'Ivoire bi mu dugalee penalty bi rek sama xel ci sëriñ bii la dem ma Sénégal dugal na Côte d'Ivoire égalisé benn bii nga xam ne moom la ñu xëccoo mu ne Sénégal moo koy dugal moo tax ma amoon confiance ne Sénégal bii boobu noonu moo koy dugal ma topp match bi ba temps bi jeex gisuma dara man vaaruma ko ngir fenloo ko quoi vaaruma ko ngir problème man dama koy vaar ngir wax leen ne kii nii ci ñaan yàlla la dëkk buñ ko blâmer gis naa nag yeneen booy di ko vaar yeneen youtubeur di ko vaar di jéem a saltel liggéeyam quoi kii moom lépp loo xam ne wax na ko ci ñaan la ko teg ko si doole tegu ko si leneen yaakaaroon kese lay waxi ak li nga xam ne liggéeyam ak gëm-gëmam man loolu laa ko soppee loolu laa ko gëmee kii moom gëm naa ko quoi man bii yoon nag dafa daanu bi mu waxee Ousmane Sonko day bokk Ousmane Sonko bokkul dama ne woon dama koy may chance quoi tey jii nii ñëwaat na mu ne Sénégal day dóor Côte d'Ivoire Sénégal dóoru Côte d'Ivoire instant bi dama koy mayaat beneen chance ndax yàgg naa wax loo xam ne man dama koy gis yàgg naa faral mbër bëgg mu daan ma dégg Cheikh Cissé ne mbër mi day daan ma am confiance kontaan bëre bu ñëwee lépp lu mu waxoon noonu lay demee moo tax Cheikh Cissé bi Serigne Cissé bii nii daal man dama koy vaar nii rek pour di ko xamal ne ñoo ngi si ginnaawam quoi ñun ñoo ngi si ginnaawam nañ yokku ñaan yi ci Sénégal yi lépp loo xam ne daal nañ ko xëccoo Sénégal yi di ko xëccoo ñeneen nañ def ay ñaan yokku ñaan yi yoon yemul ci benn quoi gars yi nit nag am na droit ñaan am nga droit def sa listixaar mais li ngay gis mën na ñëw ba jege si yàlla wëlbati loolu noonu loolu ngeen war a comprendre bu baax quoi man Serigne Cissé xamuma ko moom xamuma YouTube bi rek laa koy topp di ko seetaan bépp vidéo boo xam ne dugal na ko daanaka man dama koy gis ndax dama abonné ci chaîne bi nga xam ne moo koy defal interview chaque jour moo tax benn vidéo du ma raw moom rek lay topp lépp loo xam ne wax na ci man damay am confiance ne loolu noonu bu ñëwee noonu lay demee ndax borom xam-xam la mën na li muy def loolu moo tax ma gëm ko man ki nga xam ne mooy Serigne Mara man kooku ay affaire am kiiwu ma quoi Serigne Mara gondewu ma ak ki nga xam ne mooy As Baraham seen affaire gondewu ma ndax ñoom duñ wax lu leer duñ wax dara lu leer kii bañ na ko bone li mu gis lay waat ne lii day am ndax moom loolu la gis quoi. kii nag dafa taxaw ne Sénégal day gagné Côte d'Ivoire moom la gis équipe bi lay ñaanal kon bu ñëwee ci bés bi yàlla dogal leneen am dañ koy nangul rek
damay ñëw ci ki nga xam ne mooy saltigi nag saltigi damay dem ba yaakaar ne moom day jéem a xëjoog ak yàlla quoi. moom dem na ba ne ay waxam kenn du ko vaar boo ko vaaree loo gis moom la moom nag moo ñu diggoon demi-finale saltigi yaa ñu diggoon demi-finale instant bii nii ñoo ngi nii egguñu sax quart de finale 8e de finale lañ toogee. man booy wax teg ko si ñaan quoi bu ko teg ci sañ-sañ képp ko xam ne bépp sëriñ boo xam ne maa ngi lay déglu ngay wax man damay xam bu baax fi ngay waxee. booy wax teg ko si doole wala teg ko ci sañ-sañ teg ko ci ne maa mën non yàlla kese moo fi nekk leneen nekk fi yàlla nag day wone yàlla mën na laa won li nga xam ne moo war a xew suba boo nga génn wax ko teg ko ci teggin ak xam-xam mais bu ko teg ci sañ-sañ bu ko teg ci loo xam ne du noonu yàlla kese moo fi nekk leneen nekk fi mooy dogal lépp loo xam ne xew na ak luy waaj a xew ak li xew bu paas yépp yàlla la noonu la demee gars yi bu kenn am xam-xam ba naw sa xam-xam bu lépp loo xam ne gis nga ko rek da ngay génne mel ni yow yaay dogal quoi ak sañ-sañ bu pare di dëkku sénégalais quoi dañu dëkku ku ma vaar lépp loo xam ne gis nga ko ci man la. gars yi est-ce que xalaat ngeen loolu bu baax a baax saltigi loolu la wax te moom diggoon nañu demi-finale est-ce que gars yi egg ngeen demi-finale man tiitoon naa de ma koy déglu mu naan ki nar a jël réew mi 2024 moom wax na ko génnul gouvernement bi man tiitoon naa ci li nga xam ne loolu la waxoon mais bi ma demee di ko topp gis ay waxam di teggeeku quoi moom laa xam ne kii nii du waaja man nekkuma di topp sëriñ yi li ñuy wax ak li ñu waxul sénégalais ñëpp ñoo ngi ci internet bi ñoo ngi ci tiktok ñoo ngi ci youtube di gis vidéo yi mais Serigne Cissé daal ñoo koy jaajëfal bu baax a baax di ko gërëm gis nañ ñaan yi gis nañ affaire yi gis nañ lépp loo xam ne moo ngi koy daj si équipe bi noonu la demee As Barhama tamit jàmbaar la dégg naa sax yeneen sëriñ naan As Barhama day gis mais bii yoon moom gisul Serigne Cissé bii yoon gisul Serigne Mara gisul amul benn sëriñ boo xam ne amul benn sëriñ boo xam ne man déglu naa la nga ne Sénégal dañ koy gañe mën nga kaa wax nag te man du ma la dégg wala keneen du la dégg mën na am ñeneen dégg mais man sama bopp laa xam man gisuma benn sëriñ boo xam ne dafa génne Sénégal 8e de finale lay toogee ñeneen ñëpp leneen lañ gisoon coupe bi sax am na ñoo xam ne nee nañ gisoon nañ ko mën na am muy dëgg tamit mën na am ñoom gis nañ ko mais yàlla mooy wëlbatigi affaire bi gars yi boo leen di vaar nit bu leen ko vaar ngir jàppee ko fenn kat wala jàppee ko leneen ak leneen yàlla sax day dogal dara nit taxaw ñaan ko yàlla dindi loolu noonu loolu day am gars yi yàlla day chaque jour day soppi affaire yi benn affaire war na mën a xew yow nga xam ne lii day xew nga xam ko de yàlla wan la ko yàlla mën na dindiwaat loolu noonu def fa leneen ndax mooy borom lépp moom moo xam lépp moo am lépp lu fi jar nit ñi di taxaw di jéem a taxaw ci place yàlla quoi lan moo ko fi jar gars yi tey nañ gën a delluwaat si yàlla bu baax a baax boo gisee sax nga génne am noo waxee quoi mu xaw a woyof mais bul dëgëral bul waat Serigne Cissé bul waat yàlla kese moo fi nekk tout le temps mën na ko changer te kenn mënu si dara kenn amul sañ-sañu ne ko li nga def du noonu ndax moo fi nekk gars yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje ci beneen vidéo di leen wax ne abonné leen aimé vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf